lam njëkk a def mooy wàññiloo maam Seex Anta ñi fi ne ci taalibe ñaata lañ mu ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne ko nga téeméeral leen mu ne ko am mu ne ko jox naa la loolu lépp ak dëkk bi rafaatale ko laa lem sañ ci Touba kon sañcub Touba sëñ bi da ko wër lu yàgg njaboot gi ne Daaru Salaam nit ñi ni ñuy doxee ak ngëm gu bees gi ak doxin gu bees yi wuuteeg liñ xamoon murid boobu daanaka duñu nit daanaka duñ lekk te dañuy sax ci sikkar boobu sax njàngum xasida mii xewagul sikkar la sëñ bi doon defal tudd yàlla rek waxtu mu ne da ngay tudd yàlla tudd bu ñuy bëgg a julli sax dañuy digg taxaw di tudd yàlla ba ñàqtooy xëpp si ba kenn ku ne doo fi nekkati mu doone ñu door la xam nga xam ne booy dugg julli gi day fekk nga sànni adduna fële door dugg ci julli gi noonu la doon yare boobu sëñ Mor Kuna Mbàkke moo njëkk ak sëñ bokk na ñu njëkk a yëkkati xasida damay wax ne sëñ Mor Kuna murid yëpp am nañ ci moom war nañ ko bàyyi xel ndax moo njëkk a yëkkati xasida boobu ñu bari xamuñ lu loolu dañ ko daa jàng nii rek waaye yëkkati ko rek daaj ko moo ko njëkk a def daanukat yëpp it war nañoo bàyyi xel ki ñuy wax sëñ Amadou Saxir Mbay bàyyi galo Mbay moo njëkk a daanu gaa ñu ne kii de damaa defe ne daa mat a wutali yëf dafa amee àndandoo xëy na dafa indaalee rab ñu yóbbu ko ci bokk yi ñu seetal ko ay yëf te xamuguñ daanu kat xamuñu ab daanu bañ ko waxee sëñ bi ne waaw la newoon ci sahabatu rasul lay xet gaa ko xeeñ rek moo ko indil lii dafay gëj rek te xetam xeeñ ko loolu ko indil lii rasul bi daa wax naa na ngeen góorgóorlu te xam ne saaba yi ñu seen bàyyi ci diine sëñ bi nag bi mu sañcee Touba man nga ne muharram la gis barab bi wër na ko lu yàgg benn rëbb bu ñuy wax buubu ja moo ko gis ci biir àll bi muy wër rek te booba dëkk yi bari ndañ ment lool mu yërëm ko defe ne kii nit la nii rek te bu ko bàyyee ndañ ment yi dañ koy rey mu digg doo wax ak moom ne ko man dama lay gis fii toujours rek te fii da nga ko xamul rek waaye man mii di rëbb sax dafa am waxtu mu fi ñëw gi ma fi ñëw rab yu soxora fi ne te dañ lay gaañ buñ la gisee sëñ bi it ni ko yàlla binde moom da ko àndaale li ñu naan complexe mus ko am li ci moom lay wax ni mu ko bëgg a waxee la koy wax ne waaw déedéet sama borom moo ma fi dig barab boo xam ne moom lay wër man la ko dencal te moom lay wër te fii la ne waa ji mel ni yàlla da ko dimbali mu teel a gëm li si ñëw nag xaw ma li la sa borom di dencal lu mu de waaye gis naa fi garab goo xam dara nga fa de mu ne ko mu ne ko wan ma ko mu ne ko garab gii daal mbéb gii ma gis bu may rëbb dara ba mu dem tong fi du ma ko mën a jamati xam naa daal làquwaay la rawwaay la muccukaay la man nag jaaxaloon na ma lool waaye tey laa mas a gis kuy wut fii dara waaye xam naa ne fii am dara ngi fi ndax rab yëpp xam nañ ko ba ku ma ci topp sax da ngay dem tong fa boo fa tongee bu ma la fettalee du jam du egg si yow ba nga génn ba dem ba sori ma doon laa mën a rey sëñ bi daal nañ dem nga woon ma ko la ko suñ borom waxoon na ko nit ñin ñu baax ñëpp bëgg Touba waaye yow Touba la bëgg moo tax mu jàppale ci yow bi mu egsee ba ci garab gi mu ne ko gii laay wax de mu daal foofu loxoom bu tedd ba teg ci suñ borom àddu ko fi saa sa ne ko barab baa ngi noonu daal di koy fàkkalu suñ bal defee li mu njëkk fa ab goppam moom la woolu mu bay la ko wër sëñ bi julli fa ñaar rakk ca ngoon sëñ Mor Jalla yaa beeg mag njëkk ñëpp àndandoo defam mbaar ñu daal tàmbali sanc bi loolu mu xaram la ba ci rajab nag sanc bi dara àgg kon sëñ Moodu ci sanc bi la gane àdduna ñu fekk ko sëñ bi wax ko ca sanc bi sanc bi noppee nag ba ñuy dugg ci kër gi war a faane ci la sëñ Fallu ñëw moo tax mu juróom benn weer mu xaram ba rajab noonu la ñu ragante bi mu nekkee Touba nag àdduna sépp di ko fekk ceddo yi dooy buur yi taalibe yi ñëpp rek tubaab yi ñaaw njort ci moom lool yenn sëriñ si am ci moom tiitaange ndax seeni taalibe ngi leen di bàyyi di ñëw ci sëñ bi te ku fi jógee boo demee yor mbooloo mu dul jeex am barke tubaab yi tiit nañ ceddo it am nañ ñoo xam ne fiir nañ boole yooyu nag ak xor ñooñal gi ñu xor ñooñal murid yi te du tax ñu deltu gannaaw di leen dóor di leen rey di leen def lu ne te faaliwuñ ko dëgër googu ñu dëgëroon moo indi yoon wi di màgg gu gaaw ci diggante boobu
sëñ bi nekk fi ñetti at ci këru Touba gi kër gi mooy kër gii rek nga xam ne moo ëmb kër yëpp mooy fi jumaa ji ne dem na ba ca barabu sëñ Baara daanaka ëmb kër sëñ Abdou Lahat kër sëñ Fallu ëmb kër sëñ Touba gi dem na ba jël kër soxna may Kubra ñoom kër gu rëy la woon loolu Touba gépp mooy loolu booba bi mu demee ba am fa ñetti at ñeenteel nag mu dem Daaru Xudoos defaat geneen kër tudd ko Daaru Xudoos te bari lu mu fay ne lool dafa taseeg nit ñi ab diir bi muy sañ ci Daaru Raxmaan kër si bi këru wéetukaay ak jaamukaay yàlla ak di liir ay téeram rek la ko defee borom xam-xam mu dina fa dal di waxtaan ak ñoom ca xam-xam waaye defu ko ngir ñëpp dafay dem rek toog fa ab diir borom xam-xam yu mu bëgg a waxtaan ak ñoom bu noppee dellusiwaat Daaru Xudoos bu ñu noddee jàkki Daaru Xudoos mu ñëwaat waaye defu ko woon këru dëkkuwaay goo xam ne dafaa war a toog waaye li lay xamal ne lu dul nit rek xam nga Sëñ Tuubaa bu ma saa ñëw ci kër googu rab yi dañuy tong ci mbagg yi picc yi ndax xam ne yërmaande gisal dañ koy ñemeloo këru Tuubaa gi fi la taalifee ra'iya waaw moom maa sig ra'iya ahada xasra wa salaasimi alfin wa alfin min hijrati man lam yidum kërug Daarul Xuddoos fa la taalife xoqa nga xam ne ma jaxate kala boobu àgg na ci ndegam suñ ma daan sëriñ ñoom la fi bokkaloon ne te dégg na ni sëñ bi jóge te daana ko wane ne da koy toppalee am njàngam ci ay bindam dégg na nag ni sëñ bi fi mu àgg léegi mooy naa ko cuq ba xam dooñu suñ Mbàkke ma daan sëriñ ji may dégg kat danaa xool ba xam fu mu toll daal di bind aw këyit rek daal di ciy bind xoqa yem ca mooy testament nag te xool ba xam fu mu toll ndaw li bi mu egsee ba nuyoo fekk ne sëñ bi mott li rempli li des dineer gi waaw moom xoqa rek la bind fekk sëñ bi ne albukaau ala saadatin amwaati ndax dagan na ndax jaadu na ndax yàlla na di jooy nit yàlla yi faatu sëñ bi ne waaw abki alayhim wa arjo fil bukaayi xadan ndax ñoom tabkil araadi alayhim kas samawaati fekk na ndeke woo sëñ moom bëggoon na occasion bu mu am ba bëgg a wane melaw waa këram ak moom ci boppam nu ñu mar a mel kon buy wane nit yàlla yu jëkkee yi loolu daa jublu wane boppam ak dëggi taalibe yi ak seex yi ko topp niñ mel mooy xoqa foofu la ko defee bu dee kër siñ sami bo kër siñ sami fa la taalife Hamad Souleymane bi sharfi an maziyaati kay maa taxoo de zimami li rasiyaati nga xam ne boobu day woon boroom xam-xam yi nag ne bu ngeen bëggee gis nag fóore ju jàng kaang li ñaan kaang fóore wannu lef rek nag xool leen li ma bind bu dul baatin baag leer gaag dara ñëw leen xool nag sama rafeti nu mbind ak sama neexi arab loolu la leen woon foofu ba jommal leen dama koy faral di nettali création bi def na fa kiimaan koo xam ne kooku ñu daa wax Mbàkke Maane ci njëriñ dañ faa bokk toog sëñ bi defar xaside gi am na ku ñuy wax buuna am naar la woon comme ni ma la wax ne sëñ bi ay naar rek lay waxtaanal foofu xam-xam mu defar xaside gi ba noppi daal di ko ne jàng ko ma dégg buuna di ko jàng-njàngin mu neex di ko daaj Mbàkke Maane nag dégg sëñ bi fi muy wax jigéen àjjana yi naan lahu najisbun ratibun xaalisun xadirun daw taraibi jaalin liddu junnaati mir'atu azwajiha abdaanuhunna naam isnuru abdaaniha yusri sirajaati di wax nañ mel da seen yaram ya mel ratax ba nang set wecc leeraay goo xam ne ku ci saratoon fii ci àddina rek déeg yëpp day saf suukar kawat gi buubu nga xam ne bët yi rek boo ko xoolee mën nga cee seetu misaal gi muy misaal jigéen àjjana yi nag Mbàkke Maane mënatu ko muñ mu ne ko umpli mu ma ne mën nga ma leen a won ma leen si mi daal def ni loxoom ci suuf rek maasale Mbàkke Maane dugg àjjana di xool gis mboolum jigéen ñu bari ñu mel noonu nag mu taxaw di leen xool waaye yéen lu ngeen wut fi ñu ne ko dund suñu borom kër bu ñu wax Mbàkke Maane la ñuy nekk mbooloo bari lañ waaye ñoon rek ñoo génn fii waaye mbooloo lañ ñun ñëpp mooy suñu jëkkër léegi nag dafa mel na lu fàddu nekkatu fi bi mu ximmili ko sëñ bi ñaan ko ci bopp bi mu dellu si waat nekkaat nit daal ko ne ndax mën naa leen nekk sëñ bi bu la soobee kay mu kon baax na borom daa far néeg leen ñooñu ba ni mu fiy jógee wutut soxna déedéet xalaatu ko
day seexlu ñuy te ba la gisee dëgg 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 nag doo mën ci fii dara dañoo yéeme dañuy yéeme lool kon nag Touba joojee képp bu ci sëñ bi yemoon te di mu ci géej gi doy na Touba joojee ñam defar boobee seexal lim seexal dem ba ci mujjëm nag 1895 ci Daarul Xuddoos boobu jàkkee ban la fi tabaxoon fii suñu Mbàkke Madina ne ca l'intikaaf boobee ci l'intikaaf ba dañuy wax ne laylu xadar googa ñaar fukk ak juróom-ñaar la moom la fanaane guddi gi àjjuma ba bët setee rek la sallallahu alayhi wasallam ñëw ci yor bi yaa ne ñaari fan a des ci koor gi wala ñett ba bët setee rek ba mu fanaanee guddi gi ba bët set ci biir l'intikaaf bi la sallallahu alayhi wasallam ñëw waxanteeg mu la mu waxanteeg moom ne ko cër bi nga am ci yàlla àgg na ci li nga doon wut muy darajee xawsul xutbu te nit yàlla yëpp moom la ñuy wut ndax boo kenn mënta am la raw loolu mooy doon yonente bi rek ab yonente amatut waaye nga doon ko toog fi jotaay boobu mu ne ko léegi gaa ñu baax ñëpp amoon nag tey jii nga am nga ko bis nekk tey waruma la woon takkal te amoo ñeent fukki at sax waaye dama amut ci yow sago moo tax ma dindi ñaari weer yi nga dese nga doon ko tey ma topp la garaat moo tax ma ànd ak sama àndandoo yi ñu sargal si la jox la daraja ji mu sant ko loolu gërëm ko waaye xeeb loolu yi ne ko loolu lépp baax na jël naa ko téye naa ko waaye damaa bëgg bañ a tàggoo teg yow ànd ak ñii bokk ci sa àndandoo yii nag rek ba faaw lam bëgg lépp it sëñ bi yàlla daf koo may mu bañ a tuut bët te xam gi mu xam ne yàlla mën na lu ne de waxtu wu ñaanee yàlla dara ñeneen dañ ñaan lii nuñ koy ñaan yàlla kii ñeme na ko kenn ñeme na koo ñaan moom xam na ne yàlla dara gërawut ci moom lam bëgg la ko ñaan rek yàlla defal ko waaw daa ñemee ñaan lu ne yàlla fas ko yéene may lu ne loolu rek la alam ni ki lii laa bëgg rek dogu ci xam ne yàlla mën na lu ne dogu ca rek mu ne ko ah diis na gan de te bëgguma nga saalit wala nga yàqule te bari na ku toll fii ñu wan la ko nga bëgg ko te doo ko mën a yëkkati mu ne ko ah roogi da laa xamul moom ndax binduma ko waaye jom ji ak ngor gi ak fit wi attan na ko mu ne ko bisimilah ñu siñante garanti mu daal di wari daa wari rek yàkkamte natt bi génn dëkk bi ndax booba nee na ko dëkk bi moom aar nga ko arasa allahu taala min kulli makruhin ma xoof ci foofu sëy ni lenn lu la naqari wala lu metti du la fekk ndax aar nga ko te nangu lañ la ko te it sëñ Bousso bi seen i jaay di nitu yàlla bu gisee natt bi jóg dana ko jéem a ñaan ñu teggi ko kon nag faaw mu faatu faaw itam nga génn dëkk bi xam naa sëñ moom mënta wax ne na sëñ Bousso bi faatu waaye daal génn na dem Mbàkke Bari ndax bëgg natt bi ñëw di néggandiku sëñ Bousso bi it faatu kon toog fa kor yi ba dégg na sëñ Bousso bi dem na mu ñëw jaal si ko del si waat ba mu del see rek nag la ñu fi tàmbale ruuxale zahir yi boor yi di ruuxale sëriñ si nga xam ne umpal nañ sëñ bi te bëgg ay taalibe mer di ruuxale yëfi ànd ak sababu baatin bi lim naan li daanu dikri wa shukri rafaqa wa zahiri wa batini tawafaqa day mel ne sahiram ak baatinam lépp lay ànd lam bindante signé ko yonent bi teewul mu am sababu zahir yoo xam ne tax nañu jële ko fi waaye loolu lépp mooy lam waxoon ca Ndar ne Amadou Ndiaye maa bi ñoom ak jaaxa si bi ñu njëkkee ci moom ne ko tubaab bi nee nañ nga bind ñaan ñu bàyyi la nga dellu sa kër ndax xam nañ ne dañ leen a jaxase waaye gis nañ seet xam nañu li ñuy wax du dëgg ay jaxase la rek te loolu bi ñu ko laataa wax bool nañ ko gaynde gi lu fa nu yóbbu nañ ko fa lu ne def nañ ko ko si mi neen waxuma woon lu ma fi andi di bindu ma ko woon it du ma waxaati lu ma fi jëlee du ma ko bind loolu ñu leen wax jaar ci yéen ngir bëgg ngeen wax ma ba ma wax lu ma fi jëlee du ma ko def moom te boobu bu bindoon rek ñu naan la dafa kon ndam li mu am du ko am te moom am na fu mu dëgmal am lu mu jëm xam waaye nit ñi xamuñu ko ci la waxee Amadou Ndiaye la mu ko wax ñi ku ñoom wax la téyel xasida gi naa la fekkaat ba nga wonaan ma ko bul am benn jafe-jafe demal toog damay dem waaye maa ngi ñëw loolu mooy njël benn yoon yi metti lool jafe lool waaye nag ñu gëm sëñ bi jaral leen lu ne jaral leen seen bakkan jaral leen seen addina jaral leen seen lépp nga xam ne booba àgg na ci yoon wi foo xam ne ci njëlbeenu yoon wi boo jébbuloo ñu tas sa jabar boo jébbuloo ñu lakk sa kër boo jébbuloo ñu génn la ci dëkk booba waaye sëñ bi di joxante day dikki dindi nag
rékki ñaawte fi yoon ci yow ak jikko yu ñaaw yi ba mu set ci diggante bu gàtt kemtalaayoon kooka na jikko yooyu meloon ca moom kii mën na fi am ñetti weer kii mën na fi am juróom benn weer kii mën na fi am at kii mën na fi am ñetti at waaye na jikko yi meloon ci yow rek kemtalaayoon noona nañ fi yàgge waaye dana ko wekki ba mu set wecc sànni fële takkal la nag jikko yu rafet yëpp ba nga ànd ak moom mu yóbbu la xiir mbooloo mi ci yow duñ ko sañ a bañ ndax kenn ku sëñ bi jox mbooloo koo xam ne sa daraja tax ñu jox la ko amut boo laajee ki ñuy topp ne ko lu tax ñu du la topp du la wax ne daraa tax sëñ Tuubaa rek ka tax ñu dama topp ñiy toppit boo leen nee lu tax ñuy toppit duñu mën a wax ne kii daraa tax ñu da ko topp lu sëñ Tuubaa ndax gisuñ ci moom lu ko jar kon kii toppi sëñ bi rek a tax ñiy toppi sëñ bi rek a tax ndax moo def ci moom loo xam ne ko gis doo ko mën muñ da nga koy topp bu ko defee nag ba muy dem ci géej gi fekk na mu yor ci mbooloo loo xam ne man nga ne yoon wi dolli ko war na ci ay seex waaye li ëpp ci seex yi làq na leen door dem ci liggéey bi te booba li ñenn ñi nga xam ne dañoo ñaawi xel tey wax sax nga xam ne am na ñoo xam ne ba nëgë ni reet lay jàpp sax naan sëñ bi del siwut sëñ bi del siwut ba am na ci ñoo xam ne dañoo dem ba àgg ci bind ko sax ba suñ Murtala dem na ba Chicago weddi ko bind fa xam le ne gannaaw bi mu ñibbisee man mii ci laa gane àdduna ci doom la dafa tontu te xel nangu ko yenuwut maanaa te ku koy wax it ànd ko jiitloo sam xel ci li ngay wax sëñ Tuubaa ñëwaatut keneen a ñëw am ñu koy wax am na ñoo xam ne àgg nañ ci sax naan sëñ Tuubaa ñëwut Tuubaa mi ngi njëriñ ana amet kaay xanaa lii leer na misaal mi lay joxe ni am na ñu àgg ci bañ sëñ bi ba nu ñu ko muñ ba ne sëñ bi mi ngi njëriñ ñëwut Tuubaa léegi yàlla xoola amit naar mi muñal rek ba mu àgg muñal rek ba fi Mahamadan mi daa noddal sëñ Tuubaa moo jur baayam Mahamadan Tandex yi mi nga xam ne sëtub yenent bi la bisum njëkkee ñëw ci sëñ Tuubaa egsi gisagut sëñ bi ne ci jàkk ji sëñ bi daa ubbi daa julli rek ci biir julli gi Mahamadan daal ne man nu may ànde ci julli kaw di nit ku ñuul te xawma sart imaam daje ne ci moom de damaa war bu ma noppee sax fay julli gi foofu la toll ndax xamagut sëñ bi keroog la njëkk ñëw jóoy gànnaar sëñ bi it gisu ko ci saayir waaye bi sëñ bi sëlmalee daa ubbi fenêtre bi jàkkaarloog moom ne ko axbarini jadduka sallallahu alayhi wa sallam anna man salla fi xalfii fa ka annama salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam ne ko samaam yenent bi nee na ma loolu la ko wax samaam yenent bi nee na ma may na ma képp ku julli sama gannaaw mel nga ne ku julli ci gannaaw mi ngi nii am nañ kayit woo xam ne seeni maam sëñ bi da caa bind wéral seenug sërif bind ko jox leen maamam ji jur baayam moom mii moo waajal sëñ Tuubaa bi muy ñëw njariñ bi muy jógee njariñ di ñëw Tuubaa xanaa loolu ñuy weddi nañ andi fa loolu moo ko dolli set fekk ko mu set mu dolli ko set maamam moo ko def ku jur baayam moo def lépp ba mu ko defee lii gànn doon wax sànq ci waxtaan wi naan sëriñ bi ni mu organisé adduna da nga naan bu bëggoon adduna moo koy gën a am ñëpp ndax daa xam addina amu ci soxla sànne ko waaye lim ci jot a tey da ko organisé axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan loolu muy wax léegi ne néeg bu mu masane bu ne du wuti leen fenn loolaa ci am néeg bii ñu ne Cheikh Ibra ko defar te mu wax ne sama borom newoon na ma xalaawatul jannati foofu nga koy njëkk a mose néeg boobu bii bàyyi moom mii kero bi xew-xew bi amee sëñ Basiiru moo ko jëli kër sëñ Matar Bint maamam mu ñëw mu ne ko dañoo bëgg nga waajal sëñ bi na la sëñ Mat Lamin Jóob dimbale ak sëñ Seex Xari Jàng ni jaay sëñ Basiiru sëñ Seex Jóob ni jaay sëñ Basiiru bokk ak ndeyam ndey ak baay mook sëñ Mat Lamin Jóob ñoo ànd ak naar bi maami naar bii moo doon waajal sëñ bi waaw xanaa bu doon ci saahir nit njorondaay nit kese ku ci amoon sax loola naqari ci sëg nit xanaa doo wasab naar di ko def loo kon da nga koy nëbb ndànk wut say bokk ñu dul wax dara ñu def ko ci suuf waaye wooye naar ba mu ñëw waajal sa maam sa baay ku amoon loo naqari da nga koy nëbb naar bi waaye ab naar ab sërif lañ wooy mu di ko waajal sëñ bi ànd ak moom ñëw Tuuba kilifa yëpp fekke ko ñaar fukki nit ak juróom-ñett fekke wàccaayu maama moom bokk nañ ñu duggoon ci biir ak sëñ Mandumbe sëñ Mat Lamin Gay sëñ Mbàkke Buso sëñ Mat Lamin Jóob
ñee ko fab dugal ci biir ñee dugg ci biir génnut ñii ma la wax kon nag gaa ñi woyefal leen tuuma yooyu yëpp te maase ci nag lenn rek laay ñaan murit yëpp ñu jàpp bu dëgër te bañ a geesu kenn te bañ a xool kenn bañ a déglu kenn te képp kuy wax lu mu warta wax ci sëriñ bi ngir soxar ak bon ak añaan tey sos xam nga li ngeen koy fayee bañ leen a xool bañ leen a déglu waaw dañu leen mel leen amatuñ loolu ñu naan ko ma ay vie la ñu wut ko buñ ko amee ci yéen fi waxukaay goo xam ne bu ngeen ci déggee xam ne ñi fiy wax bëgguñ sëñ bi jaayante leen sëñ Tuubaa bu leen ko xool bu leen ci am soxla xanaa loo gisul déggoo ko doo ko tontu da ngeen leen di mën a muñ ku muy sëñ bi muñ leen ko mu jeex képp noonu rek la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu